daal sëriñ bi mi ngi ñaan sëriñ Dame Diop nga jottali ko ay cantam ak i ngërëmam ak fedd li leen yàlla boole ndax dañoo séq njaboot gi kenn ku ci ne daa am wet gum féete njaboot gi waaye mi ngi koy dollee ñaan fa mu féete njaboot gi it mu gën a woyefal loxoom fan yi ñu toll ñu baree ngi njàmbatuk cant rek la ndax lu ñuy jaay dana am ñu yàlla def luñ ko jënde waaye nag buñ sañoon it mu wàññi ko suñ doom yi it fii ñu leen di yabal it ñu fay xamlu ji it sëriñ bi nee na yëg na ñol ji ak ñorumtu bi lum ca mën na ko def lum ca mënut it na ne mënuma ko ndax kat nit war na jàng yaar xam naa ko ak xawma ko ku ne xawma ko des na ko xamal waaye bu ne xam naa danañ ko laaj te léeg-léeg ñu laaj ko loo xam ne du ko mën a xam war naa jàng xawma ko war naa jàng it mënuma ko mën naa ko ak mënuma ko suñ la waxee loo xam ne mën nga ko nga ne mën naa ko ñaan yàlla mu setal soo ko mënut te xam nga ne doo ko mën léegi nga ne du doon léegi fi may jeexale Senghor waa Kébémer suñ maamun moom day wontate ko tudd ay tur waaye dana tudd seeni tur waa Kébémer ak la ko wër dafa mas a dem ñu laaj ko ab tëli laaj ko courant ak dispensaire mu ne leen dispensaire bi moom day daal di sotti bu ci yàlla àndee courant bi ca kanam tali bi it ñi ngi koy seet tali bi moo fa jiitu am na dëkk bu ne fii ci wetu Sëñ Cheikh Aliou ñu koy wax tey ba ca kan ba mu fa demee nam ko waxe bu ma ko sëriñ bi mayoon dinaa ca jaar waaye làmmiñam moo meloon noona daa ñëw ne leen jikkoon naa fi daaw jéeg déggoon seen ndey mooy dégg ndey dellu si fi daaw déggaat seen ndey ren ji ma ñëwaat fi ngir fas yéene dégluwaat seen fas yéene déggaat seen ndey ku fekke moo ma nettali mu ne ko ñu ne ko ab raay lañ bëgg mu ne xaay ñëpp jóg taxaw di tàccu mu ne du ngeen ko am ndax da ngeen fay impôt ni ngeen ko wax a fayee téeméeri at ak ñetti fukki at doo ko jënd benn kilomètre raay asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw ñu déglu tuuti alaaji ñu toog sëriñ bi ñaanagul ñu toog. waaw sëriñ bi dafa yónnee léegi ay cant yu yónnee ci daayira yi. asalaamaaleykum bu fekkee gan nga ci seen bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te nga bësaale cloche bi pour nga bañ a raté benn ci vidéo yi ñuy dugal.